gisoo koo xamante ne kii dëkk ba mu dëkk moo fay jëkk xëy di fa mujj wàcc gën faa nangoo sonn du noppul benn saa te buy ñëw du andi walla dépense jamono bu ne dañ koy dimbali. man ko ah kay gis naa ko mu ne ma ku mel noonu boo ko gisatee ndeyam dañ ko daan sàkku muy bañ. danaa leen ci nettali benn xisa boo xamante ni bii genn góor la goo xamante ne ci réew mi la amee woon. dañ ko jox soxna si di bañ bu ko góor gi dee sàkku muy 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 bañ ba benn bés góor gi forcé ko bëgg séy ak moom. ndaw si génn di daw mu dàq ko ba ci pénc mi. bi nga xamante ni bi dàq na ko ba ci pénc mi reenu garab gi nga xam ne moo ne ci pénc mi téqatal ndaw sa mu daanu góor gi fekk ko fa ëpp ko doole séy ak moom foofu. ba mu ci séy ak moom doom ji juddu mën a war lool ndax boobu war lu am solo la taaru lool am xel lool yaru lool baax lool ba ndey ji naagu. benn bés bi xale bi màggee ba nga xam ne kenn ku ne bëgg na koo jur ba ndey ji bëgg fàttali la ma defoon benn bés muy dawal fas ci pénc mi bi ma jaabalee fas yu ba daw ba xiir fas wi dóor ko ci reenu garab googu nga xam ne moo teqataloon ndeyam ba mu daanu ba ñu ba bàyyam séy ak moom ba am ko ci bi mu daanoo fa la yem sedd guy baay bi génn ndey ji di yuuxu baay bi ne reen bi moo ma ko mayan reen bi moo ma ko xañ. nit ñi ne góor gi dof na mu ne déedéet dofu ma de reen bi moo ma ko mayan reen bi moo ma ko xañ.